Bonjour amis chers téléspectateurs yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen émission dugal fii télé achat maa ngi leen di nuyu bu baax a baax dugal fii di benn site e-commerce bu mun a amee bépp produit ak service boo soxla ak suñu personnel bi nga xam ne dañoo compétent et qualifié coono jeex na da ngay commander léegi ñu fekk si la léegi tu as juste à entrer dans notre site dugalfii.com nga dugg fa choisir say articles boo munti soxla pour sa kër wala lépp muy wàllum électroménager muy wàllum informatique muy wàllum bébé bambinerie wàllum alimentation lépp loo soxla mu ngi ci biir dugalfii.com ma leen di rappeler rek les numéros à contacter 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 sans plus tarder nag dañoo am ñi nga xam ne ñooy suñuy partenaire ñu dugal leen léegi Cheikh Tidiane ñu ngi lay nuyu. Salam ndaxte maa ngi ziar di nuyu bépp téléspectateur duggal fii télé achat man maa ngi tudd Cheikh Tidiane ñu gën ma xam si CTGHT et tey dama ñëw pour représenter groupe BME. BME Cheikh Tidiane pour mais Cheikh Tidiane xaaral Cheikh Tidiane da nga ñëw ànd ak leer da nga mel ni ku fanaan ci clim Cheikh Tidiane wax ñu sa secret. non temps yi damay utiliser climatiseur chaud froid bu Sharp mais loolu daañu si ñëw si kanam. Cheikh Tidiane ñu gis télé bu yanj bi macha allah mun nga ñëw wax ci télé bi. télé bii nag ni nga ko gisee nii nu mu rafetee design bu rafet simple boo ko gisee doo ko foogee mais télé bi écran bi blindé la. télé bi boo ko dóoree du toj. instant yi nii mun nga si texté non lu waxuma la dóor boobu de mais mën nga ko dóor ak sa dóore lépp mën nga dóor bu baax a baax télé bi dara du toj. ah Cheikh Tidiane man maa ngi tiit man tegoon naa ni télé bi te pourtant télé bu waddee rek day toj. non télé bi du nekkul télé yooyu xam te ne bu waddee rek day toj ñi ngi ko am si marque bii di Torlu pour l'instant mais télé bii nii leen laa la si mën a wax mooy télé bi mooy arrangé ñi nga xamante ni dañuy mer bu ñuy seetaan football. surtout kan bi ñu toll nii. mooy ñiy mer rek ñëw rek arrêté télé bi. voilà ñeen ñu bari ñu jar a bàyyi xel ngeen. voilà surtout jamono ji nag surtout supporter Barça yi dañoo mer. dañoo mer yooyu la ñuy def. moo tax franchement télé bii nii moom mooy arrangé pour seetaan classico yi surtout seetaan match yi coupe d'Afrique yi nga xam te ni des fois da ngay stressé ba doo xam sax nooy def des fois da ngay mere joueurs yi itam loolu tamit day am si football la bokk. mais franchement télé bi ñi ngi ko am si 4K am si image yu leer nañ macha allah mais loolu yëpp ñu jël ko def ko si suuf écran anti-casse et vraiment il est très bien télé bi. ah macha allah télé boo xam ne moom boo dóoree du toj loolu moom arrangé na ñi nga xam ne tey ji seeni doom dañoo mën yàq lu nekk la ñuy jël di ko dóor ci bagage yi ñii yàq ñii di jàpp bopp ñii tey ji indi nañ leen loo xam ne télévision blindé loo xam ne dara du ko mën a toj dara du ko mën a yàq Cheikh Tidiane ñu gis lii nga xam ne Cheikh Tidiane lii sañu ma koo sax tudd fontaine bi macha allah. waaye fontaine bi nag boo ko gisee nu mu mel nii fontaine bi waa marque Electrocool ñoo ñu ko indil. mais franchement fontaine bi boo gisee dafa mel ni comme fontaine classique comme ni ñu ko xamee fontaine ku ko xam ni mën na la jox ndox bu sedd mën na la jox ndox mu tàng itam mën na la jox ci température normale mais fontaine bi dafa am benn fonctionnalité bu spéciale fontaine bi dafa amaale minibar maanaam fii ci suuf boo ko tijjee da ngay gis benn full minibar. non Cheikh Tidiane arrêté fontaine bu am minibar maa ngi koy door a gis fontaine boo xam ne maanaam su ma amee sama boisson wala dara mën naa ko cee dugal mu sedd guy. non waxuma la juste seddal mais lii dafay congeler ba jàpp glace maanaam fontaine yooyu nga xam te ni lii day jàpp glace maanaam boo si dugalee sa canette wala lu demee noonu da koy congeler. glace ak yooyu yëpp mën na cee dugg. waaw te surtout tamit fii si suuf nii gis nga di nga am assez d'espace am na ngeen sax benn rangement. fii nii si kaw pour am plus d'espace si suuf bu fekkee da nga si bëgg dugal yeneen lu si mel ni ay bargetu ceeb parce que dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg ceeb. et franchement. comme sunu genre gi sunu waa kër dañuy bëgg ceeb yéen. tu vois loolu rek la ñuy denc nii et surtout tamit ñi nga gis tamit ñu nekk si bureau yi des fois ñoom da nga gis ñu bëri dañuy commander añ ba pare duñ ko añ mën nañ ko denc fii ba après léegi ñu réchauffer waat ko bu fekkee nii dañu xiif mais pour l'instant genre lii nii daf lay jox possibilité. nga mën ci denc say plat et aussi genre mën ci denc say plat sans pour autant jënd benn fontaine sans pour autant jënd benn minibar à part nga ñëw utiliser fontaine boo xamante ni ci suuf da nga am minibar bi congelé et itam di seddal en même temps. d'accord léegi Cheikh Tidiane mën nga ñëw wax seen adresse pour ku leen bëgg a contacter wala ku fa bëgg a ñëw. suñu showroom principal mi ngi nekkee 68 avenue Lamine Gueye et mën nga ñu woo ci numéro yi di 33 821 30 39. wala ngeen suñu yeneen showroom yi nga xamante ni ñi ngi nekkee intendance bi mi ngeen ñu woo ci numéro bii di 33 823 23 41 wala suñu beneen showroom bi nekkee Robert Bron mën nga ñu woo ci numéro bii di 33 822 62 98.
d'accord léegi Cheikh Tidiane ñu nga mayaat ñu tuuti rek rappeler ñu particularité li nga xam ne moo différencier seeni produit ak produit yi nga xam ne faral nañ ko gis maanaam nga delluwaat ci clim bi wax li nga xam ne moo ko différencier ak clim yi nga xam ne ñu ngi koy faral di gis day seddal kase ak nga ñëwaat ci fontaine bi ak ci télévision bi. waaw damay ñëw nag ci clim bi jamono ji comme que dañ toll ci seddaay et am na ñoo xamante ni franchement jamono ji ñoom ñooy muñkatu sedd yi mooy ñu may woowee célibataires yi. ñoom franchement ñoom bii da leen di arrangé. voilà bu ko defee nga xamante ni célibataire dootul sonn. voilà nga xamante ni dañuy ñëw seen biir néeg dañuy jàll mode chauffage. parce que chauffage mën na dem ba 31 degrés. donc dañuy jàll mode chauffage am nga xamante ni dañuy ndugg ne ñëpp tu vois voilà. dañuy jàll dugg seen chauffage laal seen couette ndugg ne ñëpp. et franchement dina arranger itam ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni bu sedd bi ñëwee dañuy seen rhumatisme dañuy am problème rhumatisme mooy paille ak mère yi nga xamante ni seen cër yi day commencé di métti et dina leen arranger pour ñu mën a xeex sedd bi. d'accord léegi pour ñi nga xam ne tey jii dañuy seetaan di mer di këdd télé yi. non bii moom. bi pour ñu ko defaral sax dafa bëri parce que dafa am ñoo xamante ni dañuy bëgg ñu dëkkee booru géej da leen di arranger maanaam ñi nga xamante ni seen télé yi dafay yàqu saa su nekk dina arranger aussi ñi nga xamante ni voilà xale yi kenn mun leen teree foo kenn mun leen te buñ koy yàq doo ko fekkee da ngay toog ba si yàgg ñëw taal gis télé bi kii dañ ko yàq pare di ko jiñante doo ko mën a wax kenn suñu xale waa kër dañoo sopp loolu la nag moo taxit modèle bi moom boo ko yoree da ngay am xel bu dal genre da ngay yore télé te télé yi franchement am na si taille yëpp. d'accord nga ko dalee 32 pouces amul juste taille bu mag. mais mën nga ko amee 32 ba 75 pouces. donc franchement ku nekk taille boo mën a jënd rek taille boobu noonu di nga ko am pour sa genre bu fekkee ni pour salon la pour néeg la ak bépp pièce boo xam te ne foofu nga ko bëgg def. ñu fàttali leen rek ni que tous ces produits sont disponibles sur dugalfi.com da nga fay dugg choisir say articles ak nu mu mënti toll nga toog sa biir kër. dalay fekk si ci moins de 20 minutes bu la neexee tamit nga contacter ñu ci 33 867 90 76 ou bien 77 267 20 20. merci Cheikh Tidiane ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci ndaxte si seen invitation bi maa ngi remercier tout le groupe BME si seen confiance bi mu accordé di remercier si DG xam naa ni bëgguma tudd turam mais franchement maa ngi leen di remercier si seen confiance. et di leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah alors Cheikh Tidiane ñu ngi lay jaajëfal bu baax kontaan nañ j'espère que clair na te ñëpp déglu ngeen explication yi ñu jàll ci beneen partenaire. Si volvisa voy Don fama bejiya koyo voy di jarna si volvisa yow fi mel ni lang gi de fene li nar na riche li nar na fort filme leen nii lang gi dafay neex ko ko mën a ko koy jëm daal moo yemul won mo sa superman da superwoman lay nii na la xale yi jël leen nii wo yi kii jar naa si wul bi sa so superman superwoman yow lang gi
Amady Coulibaly Mansour Diagne Amady Coulibaly kulul njaago bi Amady Coulibaly sama gaay Amady Coulibaly avant non cesse Amady Coulibaly loolu sama waaji Amady Coulibaly Mamadou Sane sa yaay Abdou Coulibaly sa baay moo ko lim Papis Coulibaly mag sa Tambacounda yi Amadou Ndiaye Dia ku xew ci réew mi ku xew ci Sénégal Sénégal joxoñ leen ko kan mooy demee Alaaji Juga Jeng kan mooy setu Ndey Ngom Bambilor ku mën a way kan moo xew ci réew mi ba tax na bu dee lëndëm da ngay xuus jaar bu yàlla leeralee yoon wi man xaw ma looy tiit bu yàlla nee waaw man xaw ma looy tiit xool leen ko nii bàyyi ko nii xool leen ko nii bàyyi ko nii woykat baa ngi Sénégal a ngi moom moo jëng a ngi yegg sët yegg sët yow loo mënul bu ko forcé te gaañu nañu liggéey wàññi coow lee moo gën ci liggéey dafa gën a wóor jamono ji ak ni muy doxee nag ku liggéey doo dirigé ba tey nañu wàññi coow lee moo gën dama ni liggéey daa gën a wóoree jamono ji ak ni muy doxee nag ku liggéey doo dirigé ba paaba wàññi coow lee moo gën dama ni liggéey daa gën a wóoree bilaay ku liggéeyul doo am tus gaañi ku liggéeyul doo am tus yoo doo am tus ba paaba ku liggéeyul doo am tus yor Sénégal ku liggéeyul doo am tus yor Sénégal ku liggéeyul doo am tus borom kay joo bilaay ku liggéeyul doo am tus yoo doo am tus jamono ji ak ni muy doxee nag ku liggéeyul doo dirigé Aïcha Darame sama yaay kee dama ni liggéey daa gën a wóoree jamono ji ak ni muy doxee nag ku liggéeyul doo dirigé wan xale yoo du wàññi coow lee moo gën dama ni liggéey daa gën a wóoree bilaay ku liggéeyul doo am tus Sénégal ku liggéeyul doo am tus nangu liggéey daan sa tooni toko fowul toko réewul ki man na boore ndeysaan sa yande booye sa yande booye la ilaha illallah Ibrahima Ndour Caba Juli dafa xiire nekk coow lay li la
faaw capa juri dafa xëy nekk coonowe Moustapha Fall capa juri dafa xëy nekk coo Chéri Amina bilay toko fawul toko réewul ki man na góore ndeysaan sa yande booye sa yande booye ni toko fawul toko réewul ki man na góore ndeysaan sa yande booye sa yande booye non sama équipe technique nag dañoo doy waar ndax nee naa leen ñu may ma son ñu bëgg fecc bi man ba ma bon sans plus tarder dañuy jàll ci volet wu li nga xam ne mooy dugal fii service nee naa leen dugal fii dafa am partie bi nga xam ne produit la jënd ak jaay am partie bi nga xam ne pour service kase la tey nag ñu ngi accueillir ñi nga xam ne ñooy waa BA13 monsieur ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu soxna si. ñu ngi lay di la ziar maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Entrepreneur sénégalais, technicien en faux plafond, formateur en placo-plaquiste. Et loolu c'est important. di nuyu waa Grand Médine ñi ngi jógee di nuyu ñi ñuy seetaan. D'accord bon wax nga nag lu am solo foofu dama fay teg baaraam parce que wàllum faux plafond léegi dafa tukkal àddina bi parce que faux plafond yi ñuy gis léegi gisatuñ benn kër bu ñaaw. lépp rafet avant da nga daan gis kii mur yi di seen nag yooyu mais wax ñu tuuti ci faux plafond yi ngeen. effectivement soxna si xam nga faux plafond dafa nekk plafond bu nekk ci suuf dal faux plafond mais plafond boo xam ne ci suuf dal la nekk léegi nag dafa bëri ay design bëri ay forme am na ay sport am na yoo xam ne faux plafond day am sport am na yoo xam ne ay plafond simple la yooyu yëpp dafa bokk ci xeetu faux plafond. faux plafond dafa bëri ay façon yoo xam ni par exemple am na yoo xam ne ci toilette lañ jëm spécialement pour toilette. toilette da ngeen ci def faux plafond. spécialement pour toilette. et loolu doy na waar nag doy na waar de. toilette ak faux plafond. waaw waaw évolué nañ nag am na ay faux plafond yoo xam ne tamit spécialement pour coupe-feu la waaw yoo xam ne par exemple su fekkee dafa bëri chaleur ak su fekkee dafa am foo xam ni dafay tàkk plafond boobu da koy couvrir waaw am na ay plafond yoo xam ne ay séparation bureau la maanaam bureau bi ak bureau bi mën nga ko séparer. mën nga ko séparer ak plafond BA13 bi xam nga. non mais loolu c'est très important. am na plafond yoo xam tamit ay acoustique la comme par exemple nga nekk ci néeg bi wala nga nekk ci bureau bi beneen bureau jege la bureau boobu lu mu am bruit soo toogee fii doo ko dégg. ah loolu war na baax ci ñun ñi nga xam ne macha allah dañoo dëkk ci bruit te xam nga rek dañoo doy waar. loolu dina ci baax ak ñi nga xam ne ñooy mbay mi nga xam ne ci yooyu lay yëngu fii rek day def ay bruit rek moom dina baax ci moom. effectivement faux plafond dafa nekk liggéey bu xaw a spécial am na loo xam ne tamit pour extérieur la maanaam si biti. boo nekkee si biti li nga xam ne soxla nga faux plafond lu mu taw plafond boobu mën na ko tenir. ak néeg bi lu mu am humidité ak néeg bi lu mu senn plafond boobu mën na ko tenir. d'accord maanaam day assurer sécurité néeg bi. ok yéen yamatu leen ci plafond kase mais dafa am yu jumtukaay yoo xam ne tey ci même bu taw bi doon wàcc seen néeg du taa seen néeg du siit du loolu def dara seen néeg du sent te et puis tamit day aspirer tàngaay bi. day aspirer tàngaay. waaw néeg bi lu mu tàng boo fa defee faux plafond BA13 tàngaay bi day wàññeeku. ba pare lampe yi ngeen di utiliser jeu de lumière yi. jeu de lumière bi dañ koy former ci wàllu faux plafond bi waaw. parce que loolu da nga koy former ci design bi nga xam ne moom ngay def ci faux plafond bi. dañ koy former ça veut dire da nga am ñoo ci àndal équipe da ngay former ay xale. waaw man ça fait 5 ans je suis formateur. ça fait 5 ans chaque année dañ may jox ay élèves yu may xam ni maa leen di jàngal bon déjà man ça fait 25 ans maa ngi ci métier bi. macha allah yàgg naa ci formé naa ci plus de
formé naa si daal lu sakkan. yow de kon yor nga Sénégal yow bu ñu la dénkoon réew mi dina avancé ndax mu ngi liggéey macha allah te mu ngi formé waale ay xale di leen woon liggéey bi nan la pour après ñoom tamit ñu mën a cee jëriñoo. kon ñu nga joxe sa numéro de téléphone ku la bëgg a jot nan lay def. waaw comme je suis en partenariat avec Dugal Fii. te lépp mi ngi si biir. képp ku ma soxla rek boo duggee ci Google Fii. orientation bi maanaam boo duggee ci Dugal Fii service mën nga leen contacter ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 lépp loo bëgg rek da ngay dugg ci dugalfii.com nga dem partie service moom mii boo ko bëggee lépp loo soxla ci sa kër design dañuy liggéey ay ñi nga xam ne dañuy liggéey ak bâtiment yi nga ñëw choisir leen ñu defaral la sa kër ba mu yàññi macha allah mais kontaan nañ bu baax nga rappeler ñu. design yi maa la gën a kontaan soxna si faux plafond moom comme ñun suñu spécialité la suñu domaine la bon ñun képp ku ñu contacter ci biir Dugal Fii rek dinañ ñëw orienté la teg la ci yoon bi nga xam ne moom nga bëgg. maanaam lépp loo bëgg. waaw Dugal Fii rek am ko mën a am. jeex na kontaan nañ bu baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax di accueillir sunu beneen partenaire léegi incha allah ci seen plateau Dugal Fii point service. suma reeni xol mi de yidma suma la amul woon defar naa la suñu diggante lépp ma ci neex ni ma la bëggee ni la ëpp naa suma reeni xol mi de yidma ni ma la amul woon defar naa la suñu diggante lépp ma ci neex ni ma la bëggee ma baby yow sama xol bi yaa ci neex tila suma la bàyyi lu neex may jande sa takkande di ma gunge xamala ci sa jëm ci lay dunde baby fekk ma ci naaj yóbbu ma ci kër gi suma la namee jaaxaan gis na ci weer wi dama bëgg fii ci àdduna ñu dundu aljana sunu sëy bi dagana yóbbu ma fulat neex iya ci diggu lal ba suma reeni xol mi de yidma suma la amul woon defar naa la suñu diggante lépp ma ci neex ni ma la bëggee ni de ëpp naa sama reeni xol mi de yidma nu ma la amul woon defar naa la suñu diggante lépp ma ci neex ni ma la bëggee sama lover my lover my lover sama lover suma reeni xol mi de yidma aduna du neex ba ma gis ku mel ni yow yaay sama baby love sama gidde la yoon bi gudd bee saa yow du ma ñibbi noon ak yow lu ñu boole moo ñu mën même suñu booloo moo ñu yëpp doole baby mi you in my girl you already know fanaan saa yow daf may tëra di loo lu ma la jox nga may delloo bëggal lu jaay nu ma lay jëndee ñëwal ñu toog ñëwal ñu belloo loo bëgg dam koy dee yaay sama weeru waay fecc dëggi ndaat saay pour sa xol bi naat baby sama àjjana tax nga bàyyi yaay bàyyi dëkk si ñu life baby suma reeni xol mi de yidma suma la amul woon defar naa la suñu diggante lépp ma ci neex ni ma la bëggee ni de ëpp naa sama reeni xol mi de yidma nu ma la amul woon defar naa la suñu diggante lépp ma ci neex ni ma la bëggee sama mbëggeel dëgg la waat naa ni bëgg naa la soo tëddee ne la wal dama la loo sama lover my lover my lover sama lover my lover
jàll nag ci li nga xam ne mooy dugal fii partie soins et beauté waaye nag xaar leen lii xeeñ lan la lii xeeñ xanaa cuuraay géwél lii xeeñ lan la lii xeeñ xanaa cuuraay géwél non mais lii xeeñ sànq ba tey man mu ngi may émerveillé fii laa taxaw mais maa ngi naan lan mooy xeeñ ci fi may defee émission lan la ñu ngi lay nuyu maa ngi lay fay ndaxte di nuyu képp kuy seetaan émission bi à travers dugal fii téléachat waaw di la wax ni rek tey dañ leen indi le volupté musc tahara volupté musc tahara macha allah boo gisee nag lii di xeeñ nii dañ fi indi ay senteur c'est tout ce qui est senteur xam nga xeet bu neex propreté xam nga ci yooyu la ñuy dox léegi nag lii di xeeñ nag cuuraay bi la yaa ngi gis lii ci mën na rey sama nit plateau nu ma yanjee mën na rey nit yaa ngi koy gis yaa ngi koy yëg bu baax xaaral ma woon la pare bu ma déggal moom nag xoolal dafa jógee nag gis ko ni mu xaaral ma woon la tubaabe ah noonu la nag jigéen day pare xoolal rek suñuy cuuraay mais seen xeetu pot lan la balaa ngaa ubbi waneel pot bi lii duma ko bañ waneel ma seen xeetu pot kon caméraman zoom ko gis nga lii ngeen xool bu baax ñaw suñuy pot lii du jamaa yéen kii jóge na de jamaa ngi nii de moom lañ fi indi tey xool leen pot bi macha allah gis nga voilà léegi nag dafa am différents senteurs am na jamaa comme bi ma lay wax mu am envol bi d'accord am oud d'accord mu am aussi xeeñculli na xeeñ man moom xet bu neex daf may rey am na romance façon bu ne am na ci déedéet xaaral duma ko laaj yow lii la yow ah bii may jamoo bi neex bay bëgg di xet bu neexee ni mosuma koo xeeñ ci dara ngeen du ko baal ma nag ñi nga xam ne daan nañ ma jaay dara du ko cuuraay daal. baal leen ma ko rek mais lii neex du ko na daal. macha allah ku ko bëgg da ngay dugal fii point com rek nga daal ci si commandé ba te loo ci commandé ñu defal la ci bonus su beneen senteur maanaam ñu commandé ngeen defal leen ci bonus beneen senteur voilà noonu lay demee xam leen ni maa njëkk a woote ngeen baal ma ko maa njëkk a woote ñu ngi lay xaar macha allah léegi ma gis fii ay musc sànq am na bu ngeen ma jot a laalal mais maa ngi dof sànq ba tey bi ma taxawee ñi may seetaan nii mën nañ ma seede maa ngi naan nii rek naan nii te ba tey xeet bi dañu te ma ko defee ci suba la ba tey seen musc yi du ngeen ma wax seen variété musc yi ah voilà musc bi nag bi nga laal sànq mooy musc classique bi gis nga pot baa ngi nii gis nga dafa rafet bay bëgg a dee te design bi rek yow parfum bi rien que nga gis musc yi rek wala cuuraay rek da ngay am envie jënd ko sote ci dëgg pire macha allah li nga wax noonu la voilà boo ko utiliser nag da ngay tourner rek daal di bës tout simplement waa mu génn. gis nga lii defal ma deema laal bu leen ma di fàtte ñaw yor ko bëgg lu baax nga bu baax gis naa loolu bii nag mooy musc tahara bi xam nga da ngay laal def ko ci côté comme par exemple nga def ko ci zone chaude yi merci yow comprendre nga kon li may wax musc yi voilà da ngay jël rek nga def fii def nii derrière les oreilles fu la neex foo sentir xam nga ci sa yaram du lakke du ñuulalaate du def dara te musc yi dama gis ni nit ñi léegi dañ koo faral di jël te avant xamuñu woon musc lan la mën nga ñëw wax tuuti musc lan moo tax lan mooy importance su musc bi waaw xam nga musc ci sunna c'est recommandé pour se purifier pour se purifier voilà juste après les menstrues loolu yëpp dañuy digle ñu du ko def maanaam ñu leeral ñi nga xam ne dañuy gis mbaax ba pare xale yu jigéen voilà yi ngeen jël ko def ko ci seen zone chaude yi merci fépp rek yéen a ma gën a xam c'est pour éliminer les mauvaises odeurs xam nga def ko ci sa partie intime da ngay jël tuuti rek sa benn coton def ci tuuti rek def ko à l'extérieur au niveau des parties intimes xam nga léegi nag bi ma la woon noonu may classique bi am na oud am na monoï am magique oud bi nag moom man boobu laay tuddee ñaan bu nangu parce que yàlla bu vendredi jot nga war a dem juma nga laal ko te xoolal dafa jógee nee na lan ñaan bu nangu xale yu jigéen yi sëy léegi ñu jël ko naan ñaan bu nangu sama ñaan nangu na la yàlla bu aljuma jot nga ne maa ngi dem juma nga laal ko macha allah les anges qu'est-ce qu'ils aiment les bonnes odeurs ñu topp la ba foofu loo ñaan mu nangu yow da nga dégg sama mbokk catholique yi dimanche yi nañ ko laal rek demal ma église gis nga lii boobaa loo ñaan mu nangu Sénégal jëm kanam Sénégal jëm kanam yàlla sax daa bëgg xet bu neex ndax boo julli da nga war a def xeeñ lu neex war a tiim si jaara gi julli du loolu yaa ko laal on a tout prévu gis nga carton yi mu ngi ni bu ñu mais seen carton yi rafet na du noir seen carton yi rafet na sur du blanc yaa ngi koy gis macha allah léegi lii bien paqueté comme ça
par exemple nga am envie offrir ko nit cadeau doo sonn naan waa utal ma sachet bu rafet na rafet defaral ma ko dama koy offrir jaru ko léegi c'est dans sa boîte comme ça bien logé nga tëj comme nii ba pare ñu defaral la encore beneen sac boo koy dugal nii. Saint-Valentin jot na pour seen copines yeeg seen jabar yi ñëw leen gis ngeen cadeau yii nii wala kuy anniversaire nga ñëw ci ñoom te xam leen ni que nag lépp mën nga ko amee ci biir dugalfii.com dugalfii.com partie bi nga xam ne mooy soins et beauté mën nga leen contacter ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 lépp loo mun ci soxla rek mu ngi ci biir dugal fii ba pare nag yeneen kii yi may gis nii bouteille yi may gis nii bouteille yi. waaw bii nag mooy brume textile bi. bii mooy bi nga xamante ne mooy dem sur tout ce qui est tissu. sa canapé sa salon sa lal foo ko bëgg a piis nga bëgg a parfumer genre bu dee da nga yàkkamti ba amoo jotu taal cuuraay bi tout ça. xam nga bii rek ngay jël utiliser ko. parfumer fi nga bëgg a parfumer salon bi néeg bi sa yére fu la neex. def say pis comme ça rek. waaw ba pare dafa tubaab ndax am na ñoo xam ne supporté wu ñu saxaar. te gis nga def cuuraay mën nga ko def tuuti rek tuuti teg ko ci sa papier aluminium mu génn tuuti mais boo ko defee lu bari day xër te ñii seeni cuuraay macha allah bul ko yàkkam ci da nga koy teg ndànk rek mu génne nii def nii di yéeg rek. xam nga yooyu affaire yooyu loolu. yaa ma gën a xam nga pare. bu fekkee nag da nga bëgg a piis yàkkam ci bëgg a génn nga jël like piis ko nii ci drap yeeg yooyu ci yére yi xeeñ neex. mais kontaan nañ ñu rappeler ni que mën nga leen contacter boo leen soxlawee mën nga leen contacter ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20. waaw mais ñu ngi lay jaajëfal nag kontaan nañ bu baax ndax xam naa ne su ma paree naa la jël hors antenne jël ci yi nga xam ne mooy yu baax yi. bu mu la raw de day jeex de non du ma raw xalaatuma ko merci beaucoup ñu continuer ak beneen partenaire c'est maintenant. sama xel sama xol du jóg ci yow saa yu ma yeew lu yena samaan yee sa yëg-yëg bi doon nelaw ci yow ci man yow laa taamu bëgg naa la boo ma teree ma ba boo ma yóbboo ma dem yow laa taamu man yow laay sentir wax leen ko man moom laa taamu wax leen ko sama xol moom la sentir wax leen ko man moom laa taamu wax leen ko lu ma bëgg naa ko mbëggeel bu neexee daa fekk ñaañu bëggante ñoo koy def mbëggeel bu neexee daa fekk ñaañu bëggante ñoo koy def fat nga ma fonk ma faale ma ba ma xam ko fii ku ñu nopp nga def sa toqi réew ndey jaayu ba muy moom fu laale sànneeku def lu ma saf laa dop fii ngay toog ñuy bëre di kaf di ree ñuy dee wax leen ko man moom laa taamu wax leen ko sama xol moom la sentir wax leen ko man moom laa taamu wax leen ko lu ma bëgg naa la yaa ne sama xol bi bëgg nga ma bëgg naa la yaa ne sama xol bi bëgg nga ma bëgg naa la yaa ne sama xol bi bëgg nga ma bëgg naa la yaa ne sama xol bi bëgg nga ma wax leen ko man moom laa taamu wax leen ko sama xol moom la sentir wax leen ko man moom laa taamu wax leen ko lu ma bëgg naa ko
et merci beaucoup waa Régie ñoom nag lii la ñuy def di yëngal sama yaram di ma jox son yu neex yu baax yi ndax damaa bëgg ambiance macha allah bon ñu jàll ci li nga xam ne mooy dugal fii partie fun ak tablette ñu jàll ci soxna su yanji ji macha allah ak muuraay bi waa Infinix ñu ngi leen di nuyu. ndaxte maa ngi lay dellu nuyoo bi. te di la jaajëfal bu baax di jaajëfal téléspectateurs yi. te di kontaan bu baax ci invitation bi. ah ñoo la gën a kontaan ndax gis nañ ni nga ñëwee téléphone yu yanji yu ñuy indil man da nga ñëw rek li ma gën a frappé. li nga xam ne moo njëkk a attiré sama attention mooy couleur yi. agencement di couleur yi nga jël. gis nga bleu bi nga fi indi. ak noir bi ak jaune poussin bi. Infinix lan mooy particularité téléphone yi nga xam ne tey ji moom ngeen indi pour présenter. en fait risque la ragal du ko def. parce que tey jii bleu bi ma la jox nii xam nga ne tey xam nga ne ku gis ku dégg Infinix. mës a dégg téléphone portable Infinix xam na ne dañuy yëngu ci wàllum lu bees tàkk loo xamante ne wàllum doole wàllum capacité. mais wàllum fun. tey design bii nii Infinix dafa nekk téléphone yoo xamante ne sénégalais yi war nañ ko mën a bëgg. sénégalais yi bëgg nañ ko commencé nañ ko adopté. lii moom mooy téléphone Hot 40i te yow da nga bëgg lu baax bii mooy téléphone bi mujjee génn. tey jii nii dafa nekk téléphone boo xam ne gis nga ci loxo neex na téye design bi yanji na. ba pare couleur yi ma ci seen moo bari. non risque la. ma génn ci or génn ci bleu. génn ci noir am na aussi couleur vert. loolu Infinix moo ko ñeme. donc dafa nekk téléphone boo xamante ne ci wàllum design dafa rafet ba jéggi dayoo. yow mën nga ko téye man mën naa ko téye. te ku ne xam na ne jëlal gis nga ni mu rafetee. xoolal ni mu àndee ma sol. yanj taaru te xam nga ne jamono jii nii. dafa nekk téléphone yoo xamante ne ñetti bët dafa xew. tey ku nekk boo sañoon boo rombee nga ne allo téye ñetti bët. noonu la ñuy def téléphone bi ni nga koy gisee nii li muy yanj yëpp di rafetlu li lépp. dafa nekk téléphone boo xamante ne dafa oyof neex a téye batterie bi dëgër na. parce que tey jii nii mën nga ko utiliser ba jusqu'à plus de 4 jours hors connexion dafa nekk loo xamante ne lu bees lu ñu indi la nag yow rek laa ko wax nag. déedéet du ma ko laal du ma ko laal yow rek laa ko wax. bàyyi ma chargé téléphone jëla sama bii ma jox ko. xam nga tey jii dalay leer ne génn naan al ma chargé waaye mu yóbbaale power bank dafa xewi. maanaam comme su ma doon dem voyage mën naa jël téléphone bi rek yóbbu sans chargeur. nga chargé booy tëdd nga branché boo yeewoo yow am nga jusqu'à 5 jours de téléphone hors connexion. bu fekkee ne da ngay utiliser sa connexion di utiliser say application am nga 2 jours d'utilisation téléphone sans charge lii Infinix rek moo ko ñeme moo tax nag suñu batterie dafa toll ci 100 000 mAh. en plus 5000 mAh laa lay wax nii en plus dafa nekk téléphone boo xamante ne ci wàllum caméra. dafa nekk téléphone boo xamante ne devant bi mu ngi toll ci 32 mégapixels. snap bi waaw snap bi. faaw muy leer. faaw flash yi tàkk. ci ginnaaw mu ngi toll ci 50 mégapixels. boo bëggee zoom waaw ba pare en plus loolu ngay wax noonu moom mooy écran punch hole boo xamante ne dafa am loo xamante ne yow comme nii ngay daw di bouger di def say manière yaa ma gën a xam ñun moom xam nga ne ñoo bëgg kii punch hole maa la ko jox. voilà donc écran boobu da lay permettre nga mën di jël ay photos di mën di bouger. di capturer say moment à tout moment. en plus boo nekkee ci suuf naaj bi dina la permettre nga mën a manipuler téléphone bi sans pour autant nga am benn jafe-jafe. man mii di wax ak yow moom laay utiliser. sama téléphone nag nii fu ma romb ñu ne ma waa sa téléphone bi Hot 40i bi la. moom mujjee génn na ko ñëpp jënd ndax dafa nekk téléphone boo xamante ne dafa xarañ. gën a gaaw gën a fën. ba pare en plus yemuñu ci boo seetloo tey. ci sama boîte yi nii da nga gis ne dama cee def benn sticker bu orange. maanaam téléphone bi boo ko jëndee nga dugg ci dugalfii.com. nga jënd ko. Orange dina la may 10 gigas de connexion directement ci téléphone bi. yaay demal jënd. xanaa maa indi lu mat sëkk ci doole. demal jënd gaaw demal jënd. non date yow moom bu ma paree faw ma jox la ci Hot 40i bi ngay doxantoog moom ci plateau bi yow tamit. voilà donc boo ko jëndee Orange dina la may 10 gigas de connexion au dièse 141 dièse. xam nga loolu xéewal mënu koo weesu. dafa nekk loo xamante ne tey ci wàllum performance ci wàllum batterie ci wàllum design. dafa indi lépp. ba pare nag loo am téléphone Infinix. ndax téléphone Infinix loo indi ndax bii mooy Hot 40 bi. waaye ñi nga xamante ne tey bëgg nañ am téléphone bëgg am performance. ba pare seen njëg bi demeewul noonu. am na Smart 8 bi. Smart 8 bi tamit mën nga ko am. à partir de téléphone Infinix daal maanaam yow géntal téléphone xëy yeewu. demal nga jënd ko ci dugalfii.com directement da nga koy am. ñu jox la ba pare Infinix yemu ci boo ko jëndee dina la may yeneen xéewal yeneen cadeau Infinix yoo xamante ne incha allah.
client bi bëgg rek ak contentement lay def. non macha allah non macha allah kontaan nañ ci ñi nga xam ne ñooy waa Infinix ma leen di rappeler rek ne que bu ngeen ci soxlaa téléphone bu ngeen ci soxla rek da ngeen di dugg ci li nga xam ne mooy dugalfi.com sunu numéro yi nag mën ngeen ñoo contacter ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 lépp loo soxla bépp téléphone da ngay toog rek mu fekk si la sa kër ci njëg bu gaaw ñi nga xam ne tamit dañoo am problème mu bët. di téye nii téléphone nii. waaw nii. c'est intégré je pense que baax na dugal ngeen ko ci biir. parce que mu ngi toll ci 500 nits téléphone bii nii ci côté luminosité. maanaam day adapté wu à tout moment. yow foo mënti nekk le jeune cadre suñu yaay yi xam nga ne ñoom jamono ji dañoo commencé sax maîtriser TikTok bi. bët yi baaxul waaye dañoo bëgg snap ak yooyu noonu. donc ñoom ñëpp xalaat nañ leen ci wàllum téléphone bii nii. macha allah maanaam téléphone Hot 40 bi dafa nekk téléphone boo xam ne yow mën nga ko utiliser man dama koy utiliser. mais ku ci nekk tamit mag ñi ndaw ñi mën nañ ko utiliser. kon nag sans benn jafe-jafe. kon nag kontaan nañ ci ñi nga xam ne ñooy waa Infinix je pense que explication yi lépp leer na macha allah ngeen daw si gaaw dugg ci biir dugalfi.com lépp ngeen di am macha allah bon régie mayaat leen ma rek ma yëngal yaram bi comme yi ma ko ta am ma def ma jàll ci beneen. juger sa morom te bul di suufeel sa morom sa njortu war na rafet oh kii sa àdduna yow te nu jëme yaatal suñu xol yi te defaraat suñu toogaay ndax li ne ci xol yi oh mooy feeñ ci jëf yi yow li nga bëggal sa bopp bëggal ko yow sa morom xam-xam rek ak am ndax sa jëf rek li topp xool ci moom ndax ay jikkoom tere ci moom ba mel ni moom moo gën nga teg ko sa bët ngir mu ñàkk li mu am yow rek nga am keneen du am mbaa su amul keneen du fi am c'est pas positif te doy na waar ñu seetoo xel mu sell bañ ci xalaat lu ñaaw te génne ci pénc mi li ñu mën a boole ñu seetoo xel mu sell bañ ci xalaat lu ñaaw te denc ci kër yi li ñuy wutale suñu cosaan ak aada suñu yar ak i teggin gis-gis sa gëm-gëm war nañu mën a boole dafa positif nanga positif et nu jéem a positiver il faut positiver oh dans cette petite vie humaine su ku ne joxe sa morom cër te bañ a gaañante ci doole bañ a lorante ci làmmiñ te bañ a lorante ci àll te xool ci moom li positif te roy ci moom ba mel ni moom moo gën nga teg ko sa bët ngir mu ñàkk li mu am yow rek nga am keneen du am mbaa su amul keneen du fi am c'est pas positif te loolu doy na waar su la nuyoo fay ko mu feebar seeti ko su jaaxle gindi ko loolu positif soo ko rombee nuyu ko soo tooñee nga bal ko mu am ndam sargal ko loolu positif
ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy dugal fii partie bi nga xam ne mooy partie produit ñëwaat nañ accueillir sunu partenaire bu yanj bi macha allah gis naa fi affaire bébé xam naa ni ci wàllum bambinerie la soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu di nuyu képp ku ñu seetaan ñun nag ñun ñooy waa bambinerie 2T ñun dañoo suñu spécialité mooy lépp loo xam ne maman soxla na ko ak bébé moom la ñuy accompagner. mais maman ak bébé gis naa benn ni ngeen ko waxee maman ak bébé maanaam. exactement même bu fekkee sax ku jigéen kii maman ci boppam dafa nekk en état. dañ koy accompagner da ngeen koy accompagner su nekkee en état. suñu contacter dañ koy accompagner après accouchement bi tamit dañ koy accompagner ba bébé macha allah. da ngeen am ay robe de grossesse ak yooyu noonu yëpp. yëpp lañ am amul lu ñu amul. lépp daal loo xam ne maman soxla na ko ak bébé am nañ ko. macha allah waaw suñuy produits yëpp lañ ne. ba pare gis nañu âge bi. waaw âge différents âges parce que gis naa fi ay dàll. nourrisson kuy bébé buy door a juddu. ak bébé yoo xam ne am nañ 14 ans 15 ans ñëpp dañ leen ni 14 ans ba 15 ans loolu moom nekkatoo bébé am na ay robe lépp 14 ans 15 ans nekkatuñ bébé déedéet ay dàll lépp lañ am. non 14 ans 15 ans nekkatuñ ndax ñooñu tey ji mën nañoo toog. ñoom ba tey xale yi lañ. xale yi lañ te ñun xale yi lañ fi nekkal. bambinerie kër yaay nag xol bi daal macha allah mën na supporter ñëpp. même boo amee 20 ans sax bébé nga ci moom. gis nañ ni waa bambinerie dañuy gunge ki nga xam ne moo nekk en état de grossesse. boo accouché ak bu sa doom di màgg ñu gunge la ci lépp maanaam yéenay ndimbal njaboot. ndimbal njaboot fépp la ñuy dem. pour ut rek bagage yoo xam ne pour bébé la ak maman qualité bi nag moom 100%. d'accord mooy bambinerie bu mag bi. mën nañoo xam lan mooy particularité loo xam ne boo ñëwee luy différencier seen bambinerie ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy gis. waaw mooy ni ma la ko waxee. mooy suñu bambinerie mooy bu mag bi. VIP bagage yu am qualité. duñ la jaay lépp leen loo xam ne da ngay li suñu client moom fépp lañ nekk ci àdduna. la qualité fait la différence. exactement ba pare ay njëkkee genre soo amee ay tuddu genre lépp dañ lay jàppale. defar la pañe yu yanj. suñu pañe moom suñu ko defaree moom touche bi moom ñun rek. maanaam da ngeen di defar ay pañe et loolu important na tegal foofu baaraam da ngeen di defar ay pañe. ay pañe yu baax dañuy defar pañe defar paan lu waay am rek. waxaatal ay pañe yu baax. pañe yu baax ñaw yow rek lay toog. maanaam daal lépp loo soxla am na fi. maanaam képp koo xam ne may nañ la njëkk bu kenn tiit ci baanaam dafa yomb. dafa yomb loo am ñëw jënd qualité bu baax la. déedéet du ma nangu loolu. loo am ñëw jënd n'importe quel produit. dañuy voyager di dem fu nekk ci àdduna pour indi produit bu baax. indi lu baax dafa am solo parce que yenn saa yi bébé moom macha allah. bébé moom looy def ci moom dafa war a nekk lu am qualité dafa sensible. ba pare ñu xool looy def rek da nga koy xool. biberon yi da ngay xool dañuy xool qualité bu baax bi indi ko. pour bébé xam nga bébé tamit dafa sensible am na yenn yoo xam ne mënul nekk ci. loolu la biberon yi tamit dafa am solo ndax yenn saa yi nga gis xale bu màgg bëri wax ci biberon bi la woon. dañ koo seetu ci biberon bi la man biberon boo xam man moom xam naa ne yaay biberon bi ma joxoon moom parce que damaa bëri wax damay wax rek su waa kër loolu lañ may xasee. bul tooñ sa yaay. macha allah li nga yor nii gamme pour bébé Mistela la. am na gel bi am na lait bi am na yëpp gamme yu baax nag. pour peau bébé parce que peau moom peau bébé da nga ko war a toppatoo bu baax. utal ko diw bu baax pour moom. yii suñuy biberon la gis nga marque yu baax yi Chico moom ñëpp xam nañ ko. en plus gis nga bii pack la pack à 20. d'accord dafa am bu ndaw ba bu mag. bu mag gis nga 4 biberon moo ci nekk am na brosse. li ngeen koy raxasee am na tétine lépp. da nga koy nettoyer ba mu baax. gis nga suñuy daal neewoon naa la mag ñi tamit ci lañ xale yu mag yi. ay 14 ans genre. gis nga lingette yi ay biberon pour ndox la pour bébé. gis nga qualité bu baax. dafa tubaabe dafa classe xale yi am. waaye xale yoo xam ne classe yi waxuma yaay may ma ndox ma naan jël pot rek de régler leen. bàyyi ñëw leen ci ñii ñu leen di defar yu baax xale day xam âge am produit yu baax produit yu baax rek. macha allah maanaam seen i produit boo ko bëggee. maa ngi doon fàttali. Mardi Gras bi ku ne xam ne dafa xew. gis nga déedéet produit. xoolal lii policier xale yi nag dañoo ñeme napp. tenue boo bëgg nag am na fi. tenue yi buñ ko solee commencé napp naan di. noonu la ñuy def yooyu la ñuy dañuy kontaan. macha allah maanaam yii ci loolu rek la ñuy dox pour xale yi kontaan bëgg lii xam nga ne xale bu ko sol. macha allah macha allah bu nekk am na. muy góor muy jigéen léegi lii yëpp ku ci bëgg ma rappelé leen da ngeen di dugg fi nga xam ne mooy seen site dugalfi.com je vous rappelle les numéros mën ngeen leen contacter ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 lépp loo soxla ci waa bambinerie da ngay dugg rek choisir say articles yi nga soxla ñu livrer la ko en moins de 20 minutes seulement. soxna si kon ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi bëgg nag balaa ñu laa jaajëfal nag da ñuy wax seen adresse.
waaw suñu adresse nag parce que ñun bambinerie en ligne la. soo ñu bëggee jot da ñuy contacter ci 77 098 45 45 bambinerie en ligne la da ngay def sa commande par WhatsApp comme ça ñu livrer la. wala nga dugg rek ci biir dugalfi.com choisir say exactement nga choisir say article. jeex na kon bokk yaay jaratul ngeen di déplacé wu sax da ngeen di toog sur place da ngay toog ñu livrer la. qualité bu baax te suñ la livrer da ñuy woowaat da ñuy jotaat. dégg loolu ñun boobu moom assurance certifié ñëpp ñu xam. franchement ñëpp ñu xam ci Sénégal. maanaam boobu assurance confiance boobu moom yéen rek ko mën a lii da ngay toog liñ la kii boo commandé da ngay commandé waat. ba pare woo ñu jot ñu. lu la neex ñu def lu la neexul ñu bàyyi. ngeen ak man mi nga xam ne boo woowee benn yoon balaa nga maa jotaat day yàgg maanaam dañ leen di woo léegi jot leen léegi. kon ñu ngi lay jaajëfal kontaan nañ bu baax ci yow macha allah. maa ngi leen di jaajëfal tamit merci ci invitation bi. ñoo fa merci beaucoup merci beaucoup ñu jàll ci beneen partenaire léegi. yéen a ngi ba tey ci seen plateau bi nga xam ne mooy seen dugal fii téléshopping particulièrement nag ñu dal ci dugal fii sport ñu ñëw ànd ceeg suñu waa ji macha allah gis naa fi ay bal gis naa fi ay matos pour crampe ak yooyu noonu macha allah ñu ngi lay nuyu. ça va ndaxte nag mu yaa ngi ci jàmm. baa yaa ngi ci jàmm bu baax sant bu wér. tey lan nga ñu indil. tey andil naa leen ay extension musculaire. mais tur bi ba pare ndax sànq wax nga ma tur bi répété waatal tur bi. tur bi Seydou la. léegi turu produit yi maanaam wëlay bi fan la jóge xanaa da ngeen ko taajaboon wëlay xanaa foog ngeen ko jëlee. non même pas. fan la wëlay bi jóge. wëlay bi. maanaam ambiance rek yëngal ambiance rek. jeex na kon yan produit nga ñu indil tey. ba indi nañ leen ay extension musculaire ay rouleau abdominal ak ay poignet ay barre de poignet. d'accord ak ay correcteur de posture. d'accord pour ñoo xamante ne dañuy tegal sa loxo ci foofu correcteur de posture bi. pour ñoo xamante ne dañuy nekk seen bureau yi. ñuy toog ci chaise de courbé. wala ñoo xamante ne bu ñuy dox dañuy sëgg. mun nañ jënd correcteur de posture yi ñu koy sol. da lay redresser voilà. ok léegi beneen bi nga xam ne pour poignet bi la. bii maanaam pour ñuy def musculation am na ñoo xamante ne comme bu ñuy def gainage wala bu ñuy def appui avant. wala bu ñuy def traction. seen poignet yi day metti du coup mun nañ jënd poignet yi nii di ko takk seen loxo yi. lii baax na ci man ndax man mi nga xam ne damaa bëgg sport macha allah dina baax ci man xam naa après damay dugg ci dugalfi.com rek rechercher dugalfi.com sport contacter ko wala ma dugg rek ci biir site bi def sama choix ñu indil ma ko ci nu mu gën a gaawee. incha allah. léegi maa ngi gis ballon de foot bi fàttewu leen kenn ci biir sport bi ngeen ko cabaxalaale daal. non si la bokk. léegi bii nag ban la bii nii. bii. wane ko bu baax zoomal ma ko. bii mooy extension de musculaire. bii lépp lépp lu jëm si muscle dos bi maanaam deltoïde yi lépp si biir. maanaam booy def yenn exercice yi da si baax comme ça mu tijji dos bi xam nga ginnaaw mooy nit. dëgg la nit ginnaaw booy def mooy musculation. boo amul ginnaaw jëmm bi du feeñ. dëgg la léegi kon tey jii même bu fekkee nit dafa dem ci hôpital ñu prescrire ko benn pour mu ñëw ci yéen pour redresser posture am wala dara. waaw mën na la jaay correcteur de posture. mën ngeen ko d'accord correcteur bi ngeen koy proposer maanaam képp koo xam ne tey jii da nga am ay problème wala nga am gaañu booy def sport wala dara mën nga ñëw ci ñoom wala nga dugg juste ci seen page dugalfi.com. di nga ko fa am ci nu mu gën a gaawee nga contacter leen ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 léegi bii nii maa ngi ko gis bii nii ñu dessiné xale bu jigéen bi pour lan la maanaam fàttewu leen jigéen yi tamit. waaw lii mooy rouleau abdominal. d'accord xam nga tey jii jigéen yëpp bëgg nañu am ventre plat. waaw am ay tablette de chocolat comme xale yu góor yi. su kay bi pour yow la ñi nga xam ne dañoo bëgg am ventre plat. waaw di ko lii la leen proposé. lii mooy rouleau abdominal. maanaam bi boo koy joree jaru ngay am naan tee wala yooyu noonu. non lii kay boo ko ñemee rek da nga koy def. da nga koy def rek ñeme ko waaye am na ñoo xam ne nag dañuy fatt wala bii du genre yi lay fatt. non bii du la fatt da nga koy ñeme rek. d'accord da nga koy ñeme rek def ko. maanaam noonu la soxlawul kon ngeen di naan tee wala dara juste da ngeen di dugg ci encore ci seen page dugalfi.com ngeen contacter leen ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20. léegi ñu gis yu yanji ndax waa wëlay am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ñu ko dencal làqal ñu ko ci ginnaaw. waaw dañuy jaay ay tapis. tapis ay tapis de course ay sac de frappe. ay barre de traction ay haltères lépp si biir. d'accord waa vélo nag bokk ci vélo.
vélo lépp ngi si biir. vélo ngi ci biir. vélo ngi si biir maxu vélo bi pour yow la xam naa dinaa la ko jënd joxal la ko sa cadeau anniversaire damay dugg rek ci fi nga xam ne mooy dugalfii.com dugal fii partie sport bi wala ma contacter leen ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 nga jot ci macha allah sama rakk bu baax boobu. kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. di kontaan mën nga ñu wax seen adresse. suñu adresse bi nag amaguñu boutique physique. d'accord en ligne la. en ligne la liggéey. d'accord léegi seen numéro de téléphone. 77 471 91 91. kon ñoo ko déggandoo macha allah boo duggee tamit ci biir dugalfii.com da nga ko ci am kon bokk ñu ngi lay jaajëfal wàllum sport képp ko ci soxlaa rek dinaa la ci njuuj njaaj rek nga ñëw dugg ci dugal fii. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ñu ànd ci beneen partenaire léegi lay doon. acca di leen jaajëfal bu baax ñu continuer ci li ngeen xam ne mooy seen site dugalfii.com lépp loo soxla rek ma rappelé leen ko muy wàllum service muy wàllum produit am na ci bi dugalfii.com bon ñu continuer ak ki nga xam ne mooy Lo multimédia ñi nga xam ne samay doomu baay lañ nag yéen dama leen di beral loxo macha allah ñu ngi lay nuyu sëñ bi. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam maa ngi lay fay. di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci dugalfii.com di leen jaajëfal aussi ci invitation bi. d'accord ñu gis ni que yéen da ngeen di liggéey ci wàllum lépp luy électronique ak informatique. waaw Lo multimédia moom spécialité am informatique la. d'accord lépp loo xamante ni matériel informatique la rek boo ñëwee ci suñu boutique danga ko fay fekk. am nañ plus de 2000 articles. li ma indi li ma bàyyi ginnaaw moo ëpp. 2000 am nañ plus de 2000 articles yoo xam ne loolu mat a sóor la. lu ci mel ni ay imprimante HP. Canon Epson. lu ci mel ni ay ordinateur portable. te marque nga fi lim nii de. ay HP Dell Lenovo. lu ci mel ni aussi MacBook. yëpp dañ koy jaay MacBook tamit ci ngeen bopp da ngeen koy jaay. waaw dañ koy jaay waaw. doo ma yëkkatil MacBook bi rek ñu xool ko macha allah ndax gis naa ni mu taaroo ni yaa ngi. waaw mais lii ci ginnaawam lan la. dafa mel ni coque bi la je sais pas. protège li ci ginnaaw lii mooy coque de protection pour MacBook bi. d'accord par exemple boo jëndee sa MacBook bañ mu am xoosu. wala benn toj-toj. coque bii ngay utiliser pour mu mën di ko protéger. ñi nga xam ne dañuy dox di fa xastalu li baax na ci yéen. protège bi voilà. léegi ñu gis ni que teg nga fi iPhone teg fi Samsung teg fi AirPod. kon maanaam iPhone ak Samsung da ngeen cee accentué wu. voilà parce que Lo multimédia par exemple dafa dugg trop ci biir Apple. lépp loo xamante ni Apple daf koy jaay rek Lo multimédia daf koy jaay te dañuy dem ba États-Unis jënd ko indi nekkul loo xam ne par exemple da nga koy jëndaat ci biir dëkk bi da ngay voyager dem jënd ko indi ko lu ci mel ni ci iPhone 15 Pro Max yi. lu ci mel ne AirPod Pro yi. ba ci Apple Watch bi ma takk nii ba ci AirPod bi ma takk nii yëpp boo ñëwee ci biir place bi da nga ko fay fekk. te loo wee nii léegi dañuy voyager te dañuy dem di ñëw. dañuy dem di ñëw de nii bàyyi leen ma xel de. mais Lamine nag lañ ci bañ macha allah ñu gis ni mu yànjee. léegi mën nga ñëw expliquer tuuti ci yi nga xam ne ñoo nekk yéen ngeen moom moo nekk place ba ak place bi fan la nekk. waaw li nekk place ba nag loo xamante ni par exemple ci wàllum informatique la ñuy accentué wu comme ni ma ko waxee woon léegi nii. lu ci mel ni par exemple câble réseau yi testeur réseau lu ci mel ni ay. souris comme souris bi ma indi nii. dañ koy jaay lii Logitech la. pour xam ne marque bu baax la marathon bi. lu ci mel ni aussi ay imprimante lu ci mel ni ay clavier. lu ci mel ni ay ba ci sax par exemple ay liquide yoo xam te ne daf lay permettre à ce que ngay mën a di fomp sa ordinateur di ko nettoyer et tout. yii da ciy baax liquide yi nga koy jël di ko c'est très important ngeen koy jaayaale. léegi rappelé leen ñu seen adresse. suñu adresse mu ngi nekk 27 avenue Émile Badiane angle Paul Hall Sandaga. d'accord maanaam lii yëpp képp ku ko bëgg nag da ngay dugg ci li nga xam ne mooy sunu page di dugalfii.com partie bi nga xam ne mooy partie produit yi. numéro yi ma rappelé leen ko 33 867 90 76 wala 77 267 20 20 lépp loo soxla ci waa Lo multimédia rek boo duggee ci biir dugalfii.com da ngay jël sa produit yi nga xam ne moom nga soxla tu fais ton choix cliquer ñu livrer la ko moins de 20 minutes nga jot say produit macha allah mais Lo ñu ngi lay remercier bu baax ndax sama doom baay nga gisoo ni ma kiiwee ak yow nii gis naa loolu gis naa jàppale bi ba beneen incha allah kontaan nañ aussi ci invitation bi ñoo ko bokk képp koo xam te ni soxla nga produit Lo multimédia mën nga dugg ci dugalfii.com di ko fa am
loo soxla rek dugal fii am ko. jeex merci beaucoup maa ngi remercier équipe bi nga xam ne ñoo ñu gunge yegg si nañ ci li nga xam ne mooy fin wu émission bi seen émission préférée di dugal fii télé achat di leen rappeler rek ni que lépp lu ngeen soxla mën ngeen dugg ci sunu site dugalfi.com. vous pouvez nous contacter encore une fois ci 33 867 90 76 wala 77 267 20 20. C'était votre émission dugal fii télé achat. À la prochaine.